képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. salaatu sitta bi madhi sitta atibata ma tisani alayhi salla wa kun wajalla wa babakun bil asqiyati alayhi sallam wa lam afaqan wa la jirasan bil asqiyati képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.